maa ngi nuyu waa Médina bu baax lii suñu teewaay fii waruñu ko justifier waruñu ko expliquer elle est naturelle elle est normale que waa Médina di sargal Bamba Fall ñu ñëw fekke teewe c'est un plaisir moo tax ñun ñëpp ñoo ànd ak ñoom Cheikh Gueye ak ñoom Bira pour wax waa Médina ni ils ont raison ñu sargal Bamba c'est un bon maire il se bat pour sa commune et surtout c'est quelqu'un qui travaille donc il est tout à fait normal su nit defee dara waaw góor ko demoon nañu Yaraax waa Yaraax sargal Babacar Papo Mbeng tey Médina mi ngi sargal Bamba Fall dañ ci sant yàlla ça signifie que les choix de 2009 et de 2014 sont des choix justes, sont des choix légitimes et bons. Ces jeunes maires faits par leur population méritent d'être chantés et récompensés. Et nous sommes venus prendre part à cet hommage qui leur est fait. maa ngi leen di fay. sant yàlla bu baax ndax wéetuma ci ànd naa ci waa Médina muy bis boo xam ne vraiment bisu bëgg la may ñaanal ñëpp tamit seen anniversaire yàlla nañ ci yàlla defal jàmm di gërëm samay xarit samay militant samay collègues conseillers ak sama mbokk lépp vraiment sama xol seet na bu baax a baax. waaw léegi lan ngay waxaat militants yi rek loolu la ñu dégg. bu subaa laay wax ak ñoom bu subaa ci 5 heures bu ñuy tëj laay wax ak waa Médina yëpp incha allah. waaw xanaa sant yàlla rek bés bu dellu si moom dañ ciy wax rek dañ koy sant yàlla di gërëm nag njëkke waa Dak Médina nga xam ne mooy site bi nga xam ne dafa jege population am jege ay mbokkam ah tey nag muy anniversaire u monsieur le maire Bamba Fall organisé wu ko sax ndax xale yi nga xam ne ñoo nekk moom muy les Lions ñoom ñoo ko organisé woo ñëpp ñu ñëw daje fii pour mu sargal ko ndax daf koy jar ñu sargal ko maire bu mel ne moom ku ko am rek war nga koo jàpp te mooy jiite sargal ko bu baax ma mooy suñu teewaay tey waaw li ma koy ñaax ci carrière rek mooy fi mu jaar ba si fii bariwul ci maire yoo xam ne ak xale yoo xam ne jaar nañ fa ndax première maire 96 Bamba nga fi woon moo gënoon tuuti ci maire yi nekk ak ñoom nekk ci conseil municipal bi ba tey jii tey yàlla dogal yëf yi nekk ci loxom la ma koy wax rek mooy mu muñ rek te yaatu ndax boo jiitoo foog nga am looy dégg te ku ne xam ne jamono yi ci Médina am na yëngu-yëngu yoo xam ne am na fi waaye moom mi yàlla jiital ku jiitul kenn du la wax dara comme jiitu na rek na jéem a muñ te yaatal dund rek nit ñi nga xam ne ñoo koy jàppale te ci wetam nit ñu mën a nangu muñ te jàpp ñëpp ku mën a ñëw rek nga ñëw ñu xam ne moom li ko ñor mooy defar Médina